seereel bu baax sëriñ Hamza liggéey bu mag boo xam ne mi ngi koy taxawee ci biir mbooloo mi ci li ñu xam ak li ñu xamut di sóob mbooloo mi di leen teete ci anam goo xam ne jàpp nañ ne gu dëppoo la ak bëggug sëriñ bi kon ñoo ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax te mbooloo mépp maase ñaanal ko suñu borom tëbb ko kàttan ba liggéey bi dara bañ ko xajamal daraje sëriñ bi ginnaaw loolu sëñ Chouaïb bu mu baax mi sama jëwriñ ji dama ne woon nañ waxtaane mook sëñ Cheikh kan dañ ne woon nañu waxtaane bayit wi sëñ bi wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna di bayit woo xam ni xaw naa doyub sëriñ ci koo xam ni setantal na ko te dund ko ndax lépp daa mel ne da cee daje sëriñ bi junj na ci murit bi nga xam ne mooy dox wuti yàlla tudde ko fi aabid nee na koo kii la aqlaam yi di àggale ci yàlla aqlaam yi day junj mbooleem li sëriñ bi bind bu ko dee doxu murit yi nag fa mu jëm mooy fa yàlla kon wusool mi ngi ci ilallahi taala tuwasilu aqlaami ilallaahi waaye mbooleem mbindum sëriñ bi ak li mu liggéey ci mbind tabbi na ci aqlaam yi loolu nag mbind moom yi nag mu sell moom yi nag ka mi womat ba àgg ak moom fa suñ borom kookee mooy murit bi nga xam ne nag dafa day jaamu yàlla aabidan murit boobee nag bu doxee ba àgg fa àgguwaay ba la ko suñ borom di terale moom la bayit wi jeexee de wallahu abqa kama aghna suñ borom dana ko dugal ci des bu sax dàkk moom li ñuy wax albaqa bokk na boole ko xinaa mooy dootu soxlaalati keneen leneen dootu soxlaati feneen leneen dootu bëggati leneen li mu bëgg lépp suñu borom dina ko ko jox kon bayit wu matale la woo xam ni mat nay taxaw nin ci taxawe nag mooy xool baat yi ma jot a wax tànn ci ñett rek yoo xam ne lu ci ne sëriñ bi junjaat na ko ci yeneen i bërëb waxaat ci yeneen i bërëb leeralaat ko ci yeneen i bërëb ndax mooy tax maanaam baat bayit wi leer faw nu xam lan mooy wusuul baat la bu ñuy wax di ko firee àgg ci yàlla waaye lan mooy àgg ci yàlla loolu sëriñ bi leeral nañu ko ci yeneen i bërëb ki nga xam ne itam moo war a àgg ci yàlla kooku itam lan mooy aw doxinam sëriñ biit day wax lu bare bari aqlaami wala léeg-léeg xatti wala léeg-léeg kitaabati wala léeg-léeg makaati bi ndax baat yooyu xasiida yi tudd yàlla yi rekk la ci jublu wala mbooleem lim bind la ci jublu yooyu bu leeree rek bayit wi des na ci amuk dégg bokk lu mu wax ne leer na ndax waxi Sëriñ Tuubaa moom wax la joo xam ni waxtu ne ay maanaa yu yees da cay juddoo kenn ku ne maanaa ma ngi cay déggee mën naa bañ a bokk ak sa morom waxtu wu ne itam yeneen i maanaa da cay tàbbiwaat yoo xam ni du bokk ak ya nga xamoon yow ba nga ko njëkkee jàng gis nañ sëriñ bi xaraf yi muy jëfandikoo sax ay ndab la koy tuddee wajal xurufiya bihi xayra zuruuf ay ndab la koy tuddee ndab yi itam day def xustu munan tuudau daakal xarfa nga xam ne kon ndab loo xam ni xarf wu ci ne ndab la loo xam ne daa duy ba fees te jëmbi ndab li sax ndabul leer la wajal xurufiya bihi anwaara
kon ay ndabi leer la yoo xam ni dañoo fees dell ak leerug yàlla guy jubbanti nit di ko ñoddi di ko jëme ci li yàlla gërëm moo tax mbindam wax na ko ci yeneen i bërëb yaquudu xattiyal murid li tax ma ne aabidan fee ma ne ab murid boo xam ni day dox ci di jaamu yàlla di sàkku ngërëmul yàlla ci lépp yeneen bëy di ñoo koy leeral mooy yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzixan kulla marid ila siwal muallami kon bayit wi gàttal gi rek mooy day wane ne mbindum sëriñ bi day jubbanti waaye day duy itam day duy waaye day leeral itam ab xol waj'al qilaami wa midaadi haadiya hidaayatan lil uqalaa ibaadiya képp koo xam ni am na tawféex yi taqoo xasiide Sëriñ Tuubaa yi te di ko sellal te di ko jànge ci yéene jañ ko war a jànge bu ko waxtu yu maye danañ ci junj yéene yi sëñ bi wax ne moom lañ ko war a jànge ak teggin yi ñu ko war a jànge képp koo xam ne taqoo naa ak moom diir bu néew da ngay gis mu amuk soppiku tàmbali di bëgg lu baax di bañ lu bon di gën a jub di gën a bëgg ñu baax ñi itam di gën a taqoo ak ñu baax ñi wi day firndeel ne képp ku taqook mbindum ak buñ ko waxee mooy nga dem ba sunu borom nga di ko bàyyi xel ci lépp di jëflanteeg moom ci lépp di ko gis ci lépp di gis kàttanam gi ak màggam gi ak coobareem gi ci lépp loolu mooy jur dara duut la naqareeti ndax lu xew da ngay xam ne yàlla moo ko xewal daana wax itam moom sëriñ bi ne màndarga mi ñuy xamee wusool mooy taxaququl ilmi bi jalaalihi dem ba màggug suñu borom gi dëkke sa xol suñu borom rëy fi sa xol loolu yi fala la doxub xasiida yi yóbbu sunu boroom nag saa yoo àggee ci mu rëy fi sa xol lépp lu taq ci moom day rëy fi yow sëriñ bii nga xam ne itam moom moo la dugal ci war a waayam yu gaaw yi ba nga àgg fa moom it noonu lay rëyee fi sa xol war ma jooju yi nga koy jox ak teggin yooyu ngay ànd ak moom di ko sàmm sa digg ak moom ak cofeel itam di dox sa digg ak moom goo xam ne waxtu day yokk waaye ci biir war ma jooji ak ànd bi nga ànd ak sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala moom ngay jëflanteel ndax ànd ak sëriñ bi daa dugg ci biir ànd ak sunu borom tabaaraka wa taala am ngërëmul sëriñ bi daa dugg ci biir am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala àgg ci sëriñ bi daa dugg ci biir àgg fa yàlla subhanahu wa taala ndax sunu borom sëriñ bi dala wax ne mook sunu borom duñ teqali ko mukk ba tax na mënoo àgg fi sëriñ bi te àggu fa yàlla mënoo àgg fa yàlla te fekkoo fa sëriñ bi yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir sëriñ bi daane wax na nag àgg goog yi lim lay jural bokk na ci mooy dootoo amati tànn sa tànn da nga koy seeyal ci biir tànn suñu borom tabaraka wa taala loolu am na lu bari lu ma ci kenn waaye dama koy jàll ñëw ci nag aabid it mënta ñàkk kon xasiida yi ki muy jàpp ci loxoom ba fa suñu borom mooy ki nga xam ne murit la buy jaamu yàlla ci lépp
ci ni ko sëriñ bi diglee sëriñ bi am na fu mu gàttale xeeti jaamu yàlla yi wax ne mooy def ndigal bàyyi tere boo mënta def ndigal yépp it tere yi moom nga moytu yépp sa kem kattan nee na foofu nag jaamu yàlla tàmbalee laazim ibadatan wa ma anha yanuub ni mu ko waxee ci bërëb yu bari laazim ibadatal ilahi bittuqa sëriñ Adama Gueye mu baax ma dénkaan bi ko sëriñ bi dénk keroog ba mu ñëwee fi moom wala bi mu ko yeewi fa mu tàmbalee mooy dana koy hada wa ya aadamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati arrahmani wala takun min aabidin niswaani dane ko leer gu yàlla bu dee moom nga teg bët bëgg ca àgg faw nga sax ci jaamu yàlla gi nag moom la ko firil ci biir xasida gi kun mutaannisan bi rabbika al ajib waltamisan ridwanahu takun najib wa dum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi dëhran fa tanaalul faida wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbaka ila rabbi sama ba na bay di àgge kon jaamu yàlla googu it mënta ñàkk ci murit gi muy góorgóorlu ci ndigal yi di moytu tere yi kem kattanam waaye jaamu yàlla sëñ bi la wax ne ñaari xeet la jaamu yàlla ak zahir ak jaamu yàlla ak baatin jaamu yàlla ak baatin mooy jaamu yàlla yëg-yëgi xol yi xol bi it faw nga jéem a teqalikoog mboolem sikk yi nga xam ne mooy dox diggante murit bi ak sunu borom tabaaraka wa taala xujub yi ni ko sëñ bi daa tudde kon jaamu yàlla noonu la ibaada la ak ubudiya mooy yëg-yëgi xol yi yëg gi nga yëg ne yow de ab jaam nga bu yàlla sàkk moom la digal la ay ndigal nga war koo jëfe sa kem kattan kon koo kii nag la xasida yii di wommat ci anam goo xam ne daa wuuteeg ni ko ab sëriñ di defee donte nag ab sëriñ mënuñ ci ñàkk ndax sëriñ bi muy wax wusuul am na foo xam ni dafa wax ne man talaba al wusula lil wahaabi fal yatlubi rafiqa fi zahabi fal yactasim bi sunnati rasuli ci yeneen bayit yaquuduhu bil ilmi wal ibaada ba nam demee kama yurabbihi bi tarkil aada kon danaay wax ne xasiide yi ni mu demee ci murit bi tudde yàlla yi mel ne moom jaalibatul maraaxib ak nuuru daare nekk taysiir ak kanzul muhtadina ak muqaddamatul xidmaak wakaana xaqana yooyu noonu mooy xasida zikri yi yooyu mooy def gaasuwaalub xol waalam bi anna dikra duy sab xol ci leer yàlla yi wajaal fuyooda kalkali muniira quluba xisbika duy gi la sëñ bii duy tëbb gi mu lay tëbb ci foofu yi lay jaar ci azkar yooyu loolu nag mënta ñàkk wet googu waaye ku ne xam ne ne oto gaasuwaal képp tax koy daw faw mu ami làmp na rawatina adduna bépp ak lëndëm la làmp yooyu nag mooy xasiday xam-xam yi yooyu ci la bokk mooy leer goo xam ni moo lay niital nga xam fi nga teg sa tànk waaye oto itam ay làmp ak gaasuwaal képp taxul muy dox faw mu am ku yor laab gi di ko bijjanti kookee muy ab sëriñ ñett yooyu benn mun ci ñàkk kon foofu la ñuy déggee jëmmi
xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la junj ci aqlaam yi xasida yooyu ay xeet la am na xasida yoo xam ni xasida yi xam-xam la am xasida yoo xam ni xasida yi tudd yàlla la zikr la moom lay junj ci bërëb yi mu wax ne lu mel ne li mu wax ne yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa wax ne mbindam day yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fi wax ne kitaabati tubayinu lfuruda wa sunana alladi kafa tamrida ne mbindam day leeral faratay sunu borom yi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ne wa xatti yuril garraa dal xussi wa nayi fu mu wax ne bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami kon am na ci mbind mi loo xam ni day yeesal diine di taxawal diine di leeral diine loolu yi lu baree bar la fànn yépp bind na ci Sëriñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf ci li ma xam man dinaa wax rek ne am nañ sunu mbokk moo xam ne lim dajale ci li sëñ bi bind ci ay bayit bokkut ak weser yi rek mat na juróom benn fukki junni 60,000 bayit wala 63,000 bayit ci lim dajale moom nga xam ne mooy lim am ci ay diiwaan ak ay mbind xëy na am na loo xam ne ak seegut ci moom loolu nag ñaari wet la wet gi yenn wet gi ay xam-xam la yoo xam du xam-xami diine rek mën nañ ne xam-xami adduna yi sax tàbbi na ca sëñ bi béywut dara amul lenn loo xam ne ci dund gi sëñ bi waxu ca daanaka wax na ci lépp wet googu nag mooy wetu xam-xam gi di wet gu yéeme goo xam ni mbooleem ñi nga xam ne xam-xam moo leen di yéem wet googu yi mooy li leen jaaxal te yéem leen geneen wet gi nag wetu ruux la mooy liy dundal ruux te mooy gii nga xam ne moom la sunu mbokki taalibe yi daje di xasi xaaniya ak nuuraaniya ndax dafa jóge ca xolub Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne mooy centralu courant bi loolu li muy wax léegi wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika nga xam ne mbooleem nit yàlla yi xol boobee moo leen di tëbb wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba wa biitu raqi l ulama wa biitu raqi xisbaka al xufaada nga xam ne kon nit yàlla yëpp ak góor ñëpp ak gaa ñi am dara ñëpp lañ am faw mu jaar ci ruuxu Sëriñ Tuubaa gu sell ko nga xam ne tey mooy central bi nga xam ne mooy jox ñëpp courant kenn ku ne nag am na pot lampe boo xam ne xëy na moo la gën a jege nga xëcc ci moom mooy sëriñ bi la gën a jege waaye mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookee mooy xolam boobee nag la ca jaar te bëriwut ay jaar-jaar loola day fees dell xam nga day fees dell ak courant day fees dell akuk leer day fees dell akuk cellte dara da ko dul rax benn xajam-xajam du ci ànd ndax jaaruwaay yi da ciy dugal yeneen xam nga fi ne ndox mi bu jógee ci kaw asamaan si fa mu njëkk a jaar foofee lay gën a selle bu jaaree ci ay xur yu bari rek da ngay gis mu am yeneen i melo courant bi fa nga ko jëlee bu soree bu fiil gi soree day gën di néew doole waaye lu mu gën a jege gën a am doole loolu nag moo tax li jaar ci xolam boobu yi te kaddu yi ay jëmm la ni ma ko waxee léegi kaddu yi ay jëmm la moo tax nag leer gi ak barke bi nga xam ne moo ne ci xasida yi nga xam ne kenn ku ne ci noonu moom murit bu ne dégg nga maanaam loolu moom jërëbu nga ko am nga foo jaar ak dégg nga ak xasida ci xasida yi lim aaje mooy pas-pas la ma waxoon kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaayidi ku ci am pas-pas rek faw nga jariñu ci wet googu nag moom mooy wetu zikr gi nga xam ne li ci ëpp zikr la li ma waxoon ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat tudd yàlla la ak sant ko waaye julli ci yonte bi itam la zintu wala raamat qasaidi salaata wa salaam maanaam julli ci yonte bi moom da ko fes del ñaan itam mi ngi ci bari ci lool jéggulu suñu borom it bari ci lool tagg suñu borom bari ci lool tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bari ci lool ak yeneen i wet zikr yooyu yi nag li ko wutaleeg yeneen azkaar yi xam ci kaw suuf ni ma ko waxee léegi la ci jiitu mooy sëriñ bi fi mu ko tànqe
ak fam ko jëlee ci loolu moo ko wutaleeg yeneen wax yépp xasida ku ne koy def si njaay gaa yi kenn ku ne xam mën ngaa def sa xasida boobu waaye xasida yi wute nañ wax ji wute na xam nga kàddu yi wute nañ ndax jëmm yam jóge ak xol yam jóge ak ruux yam bàyyi ko sëñ bi daa wax ne fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju xam ne lépp da koo tànqe ci alquranul karim di lu sell loo xam ne daray larax mbaa ay noona da ko jégewut fenn lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati rida u yanjazib daray njuumte itam nekku ci mbaa lu ko jege di loo xam ne lépp dafa bawoo fa allawxul mahfuz loolu sëriñ bi wax na ba tàyyi ne kitaabati min lawxihi tantaqilu tànki al aras saaq al aras boole koog it ni ma ko waxee léegi wajaal tawaali fii anwaaran maanaam jëmmi xasida gi ba ko sëñ bi liggéeyee xam nga ku ne xam na ne kàddu jëmm la jëmm lay wund kàddu jëmm lay wund yowmal xiyaam du xaadiran moo tax ba ko sëriñ bi liggéeyee jëmm la liggéey joo xam ne daa maanaam jëmmi leer la wajaal tawaali fii anwaaran te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir leer googu moom la mi da koy lakk sëñ bi wax na ne xaafa lainu min kitaabati fala yaqrabuni fa qasduhu li afala wala fa qasdahu li afala xam na feneen fu wax ne hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaiya idiya yahtadil murid maa day daw mbind mi yu hërwilul lainu xawfan bi dabar maa day daw tiit ànd ak tiitaange ndax dafa mos nee na naqari maanaam mbindam mi daaqa mararata kitaabati fala yanxuniya dëhra am na feneen fu wax ne bu ma bindee maanaam su yonente bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ waaye iblis moom mbind mi moo raw kënu fi moom kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa moo raw kënu fi moom ba tax na xasida yi moom moo mat di jàng yi ci des yëpp nag am na solo waaye xasida yi moom moo mat di yëkkati moo mat di kii dafa am seen leji Mbàkke mi laa daa dégg ma mas a dégg mu koy nettali wax ne sëñ Mët Lim Jóob Dagana dafa am taalibeem boo xam ni dafa ñëw fi moom waxtu wi waaw waxtu wi waaw bi ngok waaw sëñ Mët Lim Jóob ne dafa am ñëw ku ñëw ci moom ne ko man dey damay jàng ay wolofal yu ñuy tagge sëriñ bi sama sëriñ nag ne ma del jàng bàyyi loolu tey jàng xasida ne loolu nag jaaxal ma ndax man damaa xamul wolofal yi ñuy tagge sëriñ bi moom nu ñu koy ayee nit ne sëñ Mët la bi ne ko sëriñ bi de daa wax ne mbindam mii xasida mii fu ñu koy jàngee yaa ngi mel ne ku jël yat wu mag weñ gu rëy di ko dóor iblis nag xëy na weñ googee da caa sonn ba tax mu bëgg leen a xiir ci yeneen yoo xam ne bokkut ak xasida yi loolu man a dëppoog li mu wax ne kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa waaw di loo xam ne lépp suñu borom da ko nangu qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami di loo xam ne itam ay secret yu bari mi ngi ci sëriñ bi léeg-léeg mu wax ne lépp lu mu ci bind dañ koy yëkkati yóbbu aras te teewul ci aras lay toxale nga xam day mel ne lawxoom waajaha lawxi al lawxa am na fu mu waxee loolu nga xam ne maanaam lawxu bi ëlliwa ji daa dëppoog al lawxul mahfuz di fa tuxale di fa delluwaat itam mu mel ne seetu ci moom daanaka moo tax nag kon muy mbind mu rëy mu am doole mu diis mu mat a waggar mat a wormaal mat a am teggin yooyu ànd ak moom
ndax ginnaaw sunu borom da ci bëgg ba di ci puukarewu fa kanam mursaloon ya ak jaam ña xejjam ya loolu lu mat a fonk la baha bi xattillaahu kulla mursali xam nga loolu wax na ko ak yeneen yi ni mel ngërëmul yàlla itam maanaam bunt bi ma xaside yi buntu ngërëmul yàlla la itam mooy mbindum sëriñ bi rek ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu loolu la sëñ bi wax kon kii jàng lii la war xam ne mi ngi tiim waxi sëriñ bi di tudd yàlla goo xam ni gu foor la ci ruuxam maanaam jëmm yi ak bakkan yi mën ne ñëpp a wéradi ñëpp a feebar waaye li gaaw ci faj ko paj mi li ko gaaw ci faj ko mooy tudd yàlla yii te loolu xasida yi mooy la ci jiitu yow booy jàng xasida xëy na mën ngaa bañ a xam li xasida gi wax sa yoon sax bu mu nekk ci loolu waaye jëmmi xasida gi moom am na jëf ju muy jëf ci sa xol ak ci sa ruux ak ci sa jëmm ndax kii jàng xasida ruux gi moom xam na lépp xam nga ruux moom yàgg na fi dañ koo jël indi ko ci jëmm ji waaye suñu borom waxoon naa ak ñoom ca ba dara xewagut alastu bi rabbikum kon moom xam na lu baree bare moo tax booy jàng xasida dana xam lii ngay jëflanteel xasida gi moo tax sa ruux lay jëflanteel itam te kii jàng xasida day sëmb ci biir géej yu wuute wuute léeg-léeg mu dugg ci géejug tawxiid goo xam ni dara da ko dul féete kaw moom ci wàllu tawxiid ndax Sëñ Tuubaa mooy ki gën a xam suñu borom gën a mën a wax ak moom waxam ji itam maanaam tawfiq moom gën a am tawfiq itam ci biir wax ci boobu rek nga xam ne buy wax ak suñu borom di ko wéetal na muy wax ak moom loolu dara da ko dul gën a kawe yow nag booy ñëw di jàngaat loolu sa ruux mi ngi jëflanteeg wax jooju léeg-léeg nga dugg ci géej goo xam ne da nga xam ne lii géeju tawxiid la akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada xam nga fii moom yaa ngi dugg ci géej goo xam ne moom nes tuut mën ngaa dugg ci géejug li ñuy wax munaajaat mooy waxanteeg suñu borom ni ma sëñ Njaay mu baax mii nga xam ne moom ku jàmbaar la ci xasida yi léeg-léeg dafa seetlu ne léeg-léeg sëñ bi wax day wax naajeytu waaye léeg-léeg mu wax naajaani léeg-léeg sëñ bi mooy déyaaleeg suñu borom waaye léeg suñu borom coow mooy déyaaleeg moom déyaale yooyu itam am na xasida yoo xam daanaka déyaale képp la nga xam ne la muy wax cafka gi sax yow maanaam sa ruux rek moo ko mën a mos yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu loolu géej gu ubodiya la xam nga géej gu ubodiya la xam nga léeg-léeg nga dugg ci géejug dégg nga maanaam jox lépp suñu borom tabaaraka wa taala ni kee mo la sati gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu nga xam ne deseetoo dara sa digg ak sa borom tabaaraka wa taala léeg-léeg nga dugg ci géejug rida mooy gërëm suñu borom tabaaraka wa taala li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min aldambi wal afaati wa huwa gafuru maanaam kii jàng xasida mënta xam sama sunu classe gi lii mëne su ko tekki sëñ Njaay lii buñ ko tekki du sotti maanaam li ma bëgg wax mooy kii jàng day sëmb ci géej yoo xam ni maanaam yu wute wut la léeg-léeg mu sëmb ci géejug tawxiid léeg-léeg mu sëmb ci géejug dégg nga mel ne daa janloog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di melal taaram boobee ulhima
qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami noonu la demee nga xam ne tey léeg-léeg mu dugg ci salawaat yoo xam ne julli salaatu du ko gën a kawe ci kaw suuf salaat yoo xam ne day dajale kaw nu bépp maasale ko ni ko suñ xasida gu am solo gi salli salaatan tamla u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaadal farsi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi l muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi xasida gi noonu la demee xëy na salawaat yooyu moo ci ne nga xam ne tey salaatu goo xam daa daj kapp kaw nu bépp dara génn ko géejug nag dégg nga dund ak alquranul karim alayka usni yaa kitaabu yaa kitaaba rabbi wa anta lii xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaau yaa kitaab rabbi wa zaxzaxta li gayri alcitaab anta alkitaabu wa siwaaka taabicu laka wa inni maasikun mutaabicu raditu anka yaa kitaabu abada bi gayri suxtin fa ulaaya abida rek léeg-léeg nga dugg ci géejug istigfaar goo xam ni dara du ko féete kaw astagfirullah alazima wa atuub ilayhi min dawahirin wa min guyub sa'altuhu bi haqqi wajhi llahi maghfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati alsagairi maa alkabairi wa min damairi léeg-léeg lu mel ne taxmis di xasida goo xam ni cosaan la Cheikh Abou Madiane Gaws moo ko def sëñ bi ñaari xabb yu ne mu yokk ko ba muy juróomi xabb waaye di xasida istigfaar goo xam ni dara féetewu kaw ci istigfaar moom léeg-léeg nga suubu ci géejug dégg nga munaajaat ni ma ko waxoon léegi nekke xasida gi nga xam ne moom la gaañu doon jàng léegi fawzeyni yaa barru yaa gafuuru yaa xaliim gumrun ha taibun mulimu yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu inni kasuulu naimun akulu yaa maliki yaa xaaliqal anaami amit hawaaya qallilan manaami léeg-léeg nga suubu ci géejug ñaan goo xam ni la ngay ñaan li sëñ bi ñaan ni yow mënuloo ko sa bopp mënoo ko waxal sa bopp itam te sëriñ bi ak ñaanam day matale te du fàtte mboolem jullit ñi léeg-léeg nga suubu ci géejug cant mel ne guddal naa waaye ci misaal lu mel ne nuuru daareen bii ñu doon wax léegi nga xam ne man damaa jàpp ne xasida cant la sëñ bi ci mujjam la ko def wax nañ ne bu ma saa wax sama téere ba sax moom lañ ci jublu nga xam daa dajale lépp dundu sëriñ bi xasida gi yépp day wër ni rabbi wala ansaak walam tuwajjih lilladi yansaak lam tansa ni rabbi wala ansaak ndax li muy wax mooy day lim mboolem li am ci dundam gu sell googee ak la ko ci suñu borom tawfeexal yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki yaa man lahu alxalqu kama lahu al umur kafaytani fadlan ada kulli amir fa yakunu ya malik xamayta kulli an mashaqati suluk alimat al aadaau anni indaka la indahum busharatan li jundika sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu noonu la ko toppee safayta qalbi ba ak ci safayta qalbi muslihan musaddida bika lisaani li qutta madada qutta jawaarixiya ila al amali alsaalihaati mukmilan amali qalbi yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu aladkaaru walxisaanu yaa man fuaadi wa yadi qad jacala darfay kitaabika bihi fan jacala agnaytani bika an alarbaabi wa bi muhammadin an alasbaabi washhad liya addahra bi anni shaakiru laka ala ma xaazahu almashaakiru wa annani lastu ara siwaaka yaa jaacilan hawaaya fi hawaaka ba àgg nag ci lam tansani rabbi waaw ñu wax ci wolof yi ko bismillah waaw bayit yi moom ni ma ko waxee sëñ Ndiaye maanaam neexu tekk li ma ci xam naa beneen loolu moom beneen jotaay lay doon boo xam dana jéem a wax liñ ci xam waaye
ki nga xam ne mooy jàng xasida daal mi ngi jëflanteeg beneen adduna boo xam ni ak adduna bu leer boo xam ni ruuxam la amal la lay jokkool ba tax na kon am na lu mu laaj ku ne xam na lu toll noonu am na nu see jariñoo lañ cee jariñoo nag mooy teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla nga di ko yooyu suñ mooy wa udda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i mooy misaal mu gàtt mi ngi mel ne ñam yi ñuy jëfandikoo nga xam ne mooy dundub jëmm ji xasida yi mooy dundub ruux waaye ñam yi ñooy dundub jëmm yi ñam woo wii boo raxasuwut bëgg ci jëfandikoo mën naa am lor ju la dikkal joo xam du bàyyi ko ci ñam yi waaye microbe yi nga xam ne moo tax ci sa loxo te raxasuwoo te nga lekkaale ko microbe yooyu moo lay indil jafe-jafe xasida it noonu la demee mooy dafa am yéene joo ko war a jànge mooy da nga koy jàng te yàlla rek a tax di ci sàkku rek ngërëmul yàlla ak mbégum sëriñ bi bu ci jéem a fas mbirum adduna nag mën naa bañ a wàññi dara moom ci fiq ak ci sariya waaye daa gënut ba tax na yéene ji bu xajamee rek lor mën naa feeñ joo xam du bàyyi ko ci xasida gi waaye mi ngi mel ne microbe bi nga xam ne da nga raxasuwul te xéewlu mu jaare ci loxo bi dégg nga maanaam indi la ay lor xéewal gi itam sa jëmm ji boo ci jëfandiku day aaje loo xam ni moo tolloog sa jëmm maanaam maa ngi jégalu ci baatu tubaab bi li ñuy wax quantité boo xam ni moo mënta ñàkk boo ko weesoo rek jafe-jafe feeñ boo bëggee di xéwlu rek di wéy maanaam xam nga loolu da ngay am beneen jafe-jafe xam nga moo tax xasida yi noonu la demee mooy dundug ruux waaye nag kenn ku ne am na lu sa ruux tollool ndab yi bokkuñu sëñ mag bi daana wax ne bu ma kenn sikk nañ sikk lawbe bi yett ndab yi am na koo xam ni lim mën a jàng yow mënoo koo jàng moo tax kenn ku ne day seet lam tollool rek mu yem ci loolee lu ko mooy jafe-jafe mën naa feeñ kenn ku ne am na ñam wu gën a dëppoog sa biir ak sa jëmm am na ñoo xam ni xewal yi nga xam ne moom la ñuy togg ci bis yu mel nii li muy am solo buñ ko jëfandikoo da leen indil jafe-jafe waaye am na yeneen xéewal yu ñu mën a jëfandikoo xasida yi noonu la demee kenn ku ne am na lu dëppoog ci yow am na ñoo xam ne salaatu ala nabi lañ gën a dëppool am ñoo xam ni istighfar am ñoo xam ni dégg nga xasida yi sukri yi am ñoo xam ne xasida yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yi madx yi muy dem kon loolu yi mun cee ñàkk yéene ji nga koy jànge te di ko jàng ci laab tey jublu xibla te di ko def ci bërëb bu laab moytu wax ak leneen lu ca bokkut ndax sëñ bi dara wax ne kii tudd yàlla di ko booleeg leneen loolu suu adab la sa digg ak sa borom ndax foo toogee rek xamal ne suñu borom mi ngi jataay ak yow ana jalisu man dakkarani suñu borom mu mag moomee nag wut si la jataay ak yow xam nga fay jiitu moom mi nga xam ne mooy borom xasida yi xam nga kon ñooñu doo mën a jataay ak ñoom di wax ak ñeneen ak leneen moo tax loolu it mënoo cee dëkk itam da nga koy wutal waxtu woo xam ni loolu rek nga ci def bu weesoo nga wet bu neex itam ni ko sëñ bi waxee am na jamono yoo xam ne moom la sëñ bi daa jàngalu xasida itam yooyu it di ko dàkk gis naa ne moom itam jamono mel ne sëñ bi daana jàngalu daa ma ne ci loolu damay si kanamu sëñ Abdou Samad bi damay bañ a wax loo xam ne mi nga waaye mel ne daal ginnaaw gee sëñ bi daana jàngalu daa mel ne xasida ak lu mel ne yoor ak lu mel ne ginnaaw takkusaan mi nga bu ko defee nag yéene ji itam mën nga cee tàbbal nag maanaam defaru biir lu mel nag tërbiyewu nga xam ne ni mu koy junjee wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi waaye boo ci mënee am ndigalit ci kilifa gu am ndigal loolu mooy la ci gën ndax ndigal moom Sëñ Tuubaa daa wax ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni loolu nag mënee su ko ci li ngay jàng lépp waaye li ngay saxal mën nga cee wut ndigal moom
sëñ seedu mi yaakaar naa ma sama wax jëmm joo xam ni dara jàng ab jaalibatu la jàng lim bu baree bari nee na ñëw ku baax kii jox ko ci ndigal ne ko bu ci weesu benn sëñ am sa waaye benn booy ba mu ko saxalee wuute nag la lam daa def lu bari loolee nga xam ne amu ci woon ndigal kon ndigal li lu ci am solo la moom ci ndax sëñ Tuubaa fi ne xasida yii nii ci bari moo ci jox woon ndigal xam nga joxoon ko mag ñi sëñ Cheikh bi mas na ànd ci sëñ bee jàng sëñ Mor Jobbe mu ne nu baayam moo ko joxoon ndigal ci Jaalibatul Maraaxib baayam sëñ Baalee ko joxoon te sëñ Tuubaa bi dem moytu itam nii sama classe gu dëgëru fi di firi itam bayit yi ci anam goo xam ne xamoo la bayit yu wax lu mat a moytu la moom it waaye itam sëriñ bi lépp lu mu wax am na wet guñ ko mën a dégg ci wetu xel loolu sëriñ bee ko waxal boom wax na ne yasurruhu xatti walan aqula ila alladi xaqan bada maqula booy wax ak ñëpp waxal wet googe nga xam ne ñëpp mën nañ ko dégg soo nekkee yow képp nag ak sa mbokk tale bi nga wax li ngeen mën a dégg yéen ñu jeexal ci mat na waaw ñu jeexal kon ci ne itam am na loo xam ne lu ci mat a bàyyi xel la mooy xaside yi may yii nii am na ci yoo xam ni jagley boppam la yoonu kenn nekku ci du ceegeen ku jàng xaside gi am na jagle googee ndax léeg-léeg mu wax ne yaa man wahabtali yaa waahiban wahabtali kun fa yakun xam nga du ku jàng xaside gi rek am nga kun fa yakun xam nga suñu kalaas gi bi seet nga jàng ko te kun fa yakun moom sori nga ko bu moom lool kon loola jagleeg sëñ bi wahabtali la wax moom la ko suñu borom jox dégg nga yaa man wahabtali ujura rusuli ak yi ni demee wahabtalil a'zama yaa marjuwu loola moom la ko suñu borom jagleel ay jagleel yoo xam ne moom la ko loolu nag boo koy jàng xasida gi suñu borom mën na la caa rafaatale dara ci buntu wiraasa mooy booy dondale la ci dara am yoo xam ne jëmmi xasida gi ci la ne ni ma ko waxee léegi ilayhi yasaadul kalimu tayibu xam nga wax ji ginnaaw day yéeg ba ca aras dégg nga moo tax sëñ bi wax ne zintu makatiba taduumu raasida kulla muaad naa ne wajha rabbi qaasida maanaam xasida yoo xam ni day fuglu ñi noonu yàlla tey feeñal noon gi noonoo ga ci kaw suuf mu leen di muy jëflanteeg ñoom xam nga kooku sëñ bi jëmm la xam nga zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na maanaam xasida koo xam nga daa am jëf ju muy liggéey daa am liggéey bu muy liggéey xam nga kooku jëmm la xam nga moo tax yenn may yi nag ci jëmm joojee ca la nekk am nag yoo xam ne da ko fàggul ki koy jàng nga xam ne saa yoo jàngee xasida rek am nga ko moom boo yàggee jàng nag mën nañ laa rafaatale yeneen may yi loolu nag sama gis-gis la boo xam ne noonu laa ko seetloo dama xun ba xam wér na am déet xanaa sëñ bi jubbantinu waaye am na yoo xam ne moom foo jàngee am nga ko Jaalibatul Maraaxib nag moo ci ëppale moom ci li nga xam ne sëñ bi da ko fàggul kii jàng dañuy gis mu wax ne wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizaama fi kulli zaman wa ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunubi yaa maali an bi jaahihi danubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu wa hab liman xafidahu aw xasala bi ayi wajhin binnabiyi amala wadfa bihi qabla tawajjuhi llain ila siwa qaari'ihi anta almuin wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad waslughu ya rabbal wara xayra maraad wa hab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu maa loolu lépp xam nga kii jàng lañ ko fàggul loolu seetlu naa ne nuur daan jaalibatu rek nag wax dëgg yàlla fen yeneen bayit yi yeneen xasida yi moom day mel ne maanaam fàggul kii jàng loolu maanaam ñaan yi ni xam nga amewu ci noonu maanaam bidaayatul xidma xam nga wax na ne wa hab liman yaqra'uhu wilaaya nuur daan am na itam moom it am na ca wasrax sadra te ko waxee maa ngi jégalu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu comité bi waaye di la sant yi dem ci turu Serigne Hamsatu wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo te it wax dëgg yàlla kawe na sunu njort lool
yàlla na la suñu borom gën a defal tawfiq te defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi ak lépp lu mu gërëm. kon bala ñoo jàll ci sëriñ Aliou Diop ñu ngi ñaan nag mbooleem suñu bokki jàngkat yi fi nekk ñoom ñëpp bu ci kenn jël kàddu te amoo ci ndigal loolu ñu ngi koy yelwaan ñëpp. kon ñu ngi sant yéen bu baax a baax sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallou wax dëgg yàlla jàppoon na ci liggéey bi bu baax a baax ñu koy sant bu baax a baax